moo di ne ñi ñu tëjoon ca Makka te ñuy ay jullit ku mel ni ki Ayyash ak Hisham yàlla def na seeni mbokki jullit ñëw nañu xette di leen ba ñu génn war a mën a daw Madinatul Munawwara fekk yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon mu mel ni kii ci li ñu war a gis tey ji am na lu ñu war a bàyyi xel moo dina yonent bi naka jekk amoon na ay noonu bitim réew te mooy waa Makka amoon na ay noonu biir réew te mooy juif yi mooy yahut yi nekk ci Madina waaye am na leneen lu ci bëgg dolleeku léegi moo di ay borom doole yu ñuy tudde ay romain tàmbali nañu xabaaru Muhammad alayhi salaatu salaam ñu koy dégg di ko jot ba loolu jar waa Makka yónnee ay ndaw ci Rom ngir ñu ñëw xette di leen kon gis nañu ne yëf yi ñi ngi waaj a yaatu ñu ngi waaj a dem foo xam ni xel xalaatu ko woon kon mbir yooyu itam ñu bàyyi ci xel kon nag doonu ngeen ko gisee woon mu mel ni ki dañ leen delluwaatal lii ngeen gis ko moo mujjee woon ci film bi weesu bi Ayyash dawee ak Hisham ñi nga xamee ni ñoo di garde pénitentiaire yi ñëw dal na ñii day daw nañu chaîne bi day jaas yi dañ ko dagge waaye fan la ñu mën a jaar benn buntu rek a fi am kon nag nañu dem seeti leen foofu gaaw buntu boobu daal buñ leen ci kojee du ñàkk ñu jàpp leen waaye bi ñuy laata dem daje nañoo ak seeni kilifa yi leen gardeloo woon ñaari prisonniers yi sëriñ bi nag ku la yenduloo ci sa biir ci biir këram gardel ma nga sàggane ba lañ la doon gardeloo ñu ne ko doññet wala mu daw wala mu rëcc yow di nga dugg pexe loolu moo tax gaa ñi bëgg a génn seeni kilifa na leen fu ngeen dem yow Dawaas yow Xakam waaw fu ngeen jëm soxna si ne xanaa kon dañu war a dem dàq ji ñaar ñi daw gaa yi ne ko déet giñ nañ ci yàlla ne wax dëgg yàlla ñun day xool nañu dañu garde ba tey waaye nag lii am de yéen a ko gisandoo soxna si daal di ne yéen bu leen amuleen lu ngeen wax waa ji daal di ne xëy na gaa ñi lëndëm ji la ñu topp lëndëm ji la ñu àndal fexe ba rëcc ba daw soxna si nee na yàgg naa leen wax sama doom ji Ayyash ak ku ñu naan Hisham lu mu yàgg-yàgg amoon na ay pexe yu ñu daan lal daaw ñu lekk suñu lekk kon yow gardien bii way wan ma sama doom yow it danaa la rey danaa la yëy danaa la mat nga wax ma fu ñu daw waa ji ne ko defal ndànk soxna si ñii li ñu def rëy na soxna si ne ñii dee sax a woo nañu ñeneen ñaar nga xam ne ay bureau lañu nee nañu Xakam Dawaas ñaari gardien yi sàggane ñaari xale yi gëm Muhammad gëm yàlla jóor leen kon nag gis ngeen atte yàlla gaa ñi nag ñoom it ñu ngay fekku nee na leen ku ñu dóor di nga gis suñuy mbokk ñu ne ko say mbokk mu ne ko waaw waaw seet leen lu leen neex rek def leen ko waaye xam ngeen ku ñu dóor rek suñu mbokk jóg aday arab bu njëkk ba loolu la koo laal mbokkam jóg da nga daan gis ku daan tooñ mbokkam taxaw nga tooñ ko mbokkam taxaw loolu moo tax islam ñëw dindi loolu lépp loolu moo tax soxna si ne yéen ñu seetaan ñaar ñooñu ba ñu daw man day toskare naa waaw wala daa sama doom anam soxna si moom jommi na moom gis ngeen soxna si nee na tey Abu Jahlin bu deen dund maa ko ñaanal yërmande jàmbaar dee na rey nañ ko Badr waaye bu doon dund tey jii lii xew danañu duma ñii rey leen Ayyash daw sama doom génn dëkk kon nag ñu bàyyi soxna si foofu ba ci kanam léegi nag ngeen dégg waxtaani Haarisa mi mooy ki féete ndeyjoor ak Abdullahi ibnu Abi Salul léegi nag nee na ko waaw yow looy noppi yow sama gan gi mu ne ko nag sama ñàkk noppi
ما ترى du dara وأرجو góor أن gi na ko تغفر لي waxuma ما sax صار yow من ñàkk تقصير lekk waaye فقد ku ñu فوجئت gën a lekk برسولك da ngay lekk يجيئني بزيارتك looloo tax فأمرت الإماء Abdullah ibn والغلمان Abi Sulul بإعداد nag هذه المائدة على waaye waaye du dara góor gi Xaarisa nag ku ñëw di jaare gañ mu defal la taabal ju mel nii war ngaa kontaan waaye nag léegi nag dama lay laaj yow Xaarisa كان هذا قبل yow ana jaam yu jigéen yi nga قد amoon أمرت الإماء والغلمان ak jongama yi la daan dawal ci service guddeeg bëccëg mu ne ko أما ñëpp dem الجلساء nañu والصمام xam nga lu ko waral والقدماء والقيان loxo والعازفون فقد amatul lu mu joxe ña nga daan jox ñu bari dañuy daw أنت bu dara أقرأ amatul بما ñëpp أنا dañuy فيه. daw mu ne ko nag li ma nekk yaa ko xam أنت في رغد وسعة يا سيد قومي Abdullah ibn Ubay nee na ko yow pourtant day sa kër gi day naataange gi لك متعة أن تعيش dama la gis daal yow nga beru هو سيد tey tamit yow yaa ngi dund أنت mel ni سيد sang وابن سيد mu ne ko man sang la mu ne حتى ko waaw بعد kooku kenn werantewu ko góor gi ne ko nag بعدما كان إسلامه سببا gis في nga أن nag أسير منكسا boo gisee am lu ma metti moo di dama am sama mbokk sama frère boo xam ni dafa dem gëm diine Muhammad لو كنت كما gàccee ma jàpp ndax gis ngeen ku gëm lislaam rek say bàyyi say mbokk commencé am ay gàcce loolu tax mu ne nag loolu mooy sama gàcce man أنا أعلم أنك تظهر waaye غيرك nag nee na ko yow sama gan nga de ولكن waaye nag قومي li nga may wax yëpp taxulaa jóg am na lu la indi lu mu doon ndax yow loo wax ألا rek تترقب زيارة أحد la ca des mu ngoog منذ أسلم أخي أكثر مجلسي من حضوره mu ngoog nee na فإن فكر أحدهم في sama زيارتي rak ba mu أتاني tuubee ba léegi متسترا بجنح الليل musuma gis mu ñëw وأخذ علي العهود ndax dem na والمواثيق dem ألا gënu yonent أخبر bi أحدا بأنه أقدم على جريمة زيارتي ah nee na nag لهذا kooka أراك مهموما di sama frère لهذا ولأمر dafa naa ni آخر له خطر gënul def lu rëy ولم أخشى أن lu تسوء mag عاقبته lu gën a màgg dem وما ci هو kooku nag doy na waar زيارة القائد الرومي mu ne ko nag am na xabaar sax boo xam ni moo tax ma bëggoon ñu waxtaan am na benn général boo xam ni généralu romain la ولما dina fi ñëw فكرت في أني سألقاه وحدي tey tamit bëgg naa dajeek moom يا ابن سلول waxtaan ak moom Abdullah ibn Ubay ne ko yow kenn dong ah loolu ألم nag أقل لك doy na waar إنهم لا تكمل mu ne ko وعليك أن تحتال حتى دبل ما. تلقى القائد Abdullah ibn Ubay ne ko duma la déglu bul mottali lii ngay wax ليس xam nga man lu ma أمامي naqari إلا أن ألقاه yow ومعي kilifa nga غلماني. bëgg dajeek un général romain boo xam ni فهل أركب لهم kilifaam moo ko ألسنة yónni غير nga nar ne cundum teeru ko kooku bokkul woon suñu aada nit bala ñu koy fal mu ànd ak ci mbokkam di teeru mbaa mu ànd ak ci ومن mbokkam di طول gunge ما لبست ثوب الرياء والنفاق ah نسيت قول góor gi ne ko القائل إن ثوب yow nag الرياء يشف عما sax naa fekk gu ëpp gi nga xamee yow Abdullah ibn Ubay yaa ngi bëgg وكنت nag أرجو feeñal li nga xam ni moom lañ la xamee woon te أن mooy يكون naa ألمعيا كالعهد به gis nga nag فيعرف أن من السهل أن يستقبل الغلمان منذ- القائد الرومي mu ne ko gis nga nag أما أن يجالسوه am na loo xam ne nag du ma ko nangu ndax autorité romaine yi nanguwuñu ko ويفهم عنه te moo di ويفهم عنه ma leen di teeru ànd ak ay nit ñoo xam ne dañu xaw a ñàkk solo di samay booy وما هو di ñi may liggéeyal loolu daal man rus naa ko kon nag man rek maa leen di teeru فأفرطوا في الشراب looloo tax Abdullah ibn Ubay ne ko kaay ma jox la pexe لما musuloo dara أجيب إن سألني عنه gis nga sa ñooñu ngay xeeb قد سمعت من bu ñu la تعرف àndul يقولون teeru la ak sa gan gi يخلق الله nañu الخير nekk say بالشر. booy dëgg la di servir say gan ay naan أن يسألك القائد nga أين defal leen الرجال lépp loo xam والعجوز ni فتجيب góor gu nekk war na koo defal ganam waaye nag boo ko defee général romain bi dina la laaj waaw ana sa jëm ana say sa teranga ya buñ la ko laajee nag nga ni leen dafa am lu xew dafa am ku nekk ci réew mi di ñu xeex kooku nag moo tax ñun suñu teranga yëpp rëcc ñu gis ngeen Abdullah ibn Ubay li mu yeewoo dafa bëgg fexe ba romain yi xam ni am na diine yu bees yu ñuy woote fii te ku ñuy naan Muhammad ibn Abdullah moo koy woote ndax Rome mosul dégg loolu te itam ngeen bàyyi ci xel lu tax ñu kontaan ci ñëwu général romain bi muy Lucas di ngeen ko gis moo di ne romain yi dañu dominé woon benn partie ci arabe yi persan yi dominé woon perse yi dominé woon benn partie bi romain yi dominé nag ah ñoom dañuy bëgg ndimbal pour dalu ci kaw yonent bi kon nag bala ñuy yegg si ci loolu ñu seet ñaar ñi dawoon mooy Ayyash ak Hisham يا وليد nee na yow ألا Walid أنزل وتركب أنت yow Walid ابقى كما أنت yow daal yaa ko baax
jox ma ñu sa gëléem man Ayyash ak Isham waaye kaay yi nag ñu wàcc nga yéeg mu ne leen déedéet gis ngeen yonent bi daf ñu waxoon bu ñett àndee nag kenn jiitu jiitu nag moo di li metti nga gàddu kon nag man maay seen kilifa kon nag mbir mi noonu rek lay def daañu ne ko sa baaraam bi metti waaye yow tamit yow wali ñëwal noppaliku bu fekkee yéeg na sax ci kaw gëlëm gi ñun dinañu xam ne di nga kontaan te itam sa baaraam bi te nu wér mu ne leen déedéet jullit dafay dimbale jullit waaye gis ngeen fii ñu ngi fàttali ku jaween ba wala génn ba bokk muy bundu ñu ne àll bi ñu nekk fàttali nañu bundu nga xam ni foo mës a toog boo waxee mu ne sama maam moo fi dàqoon riiti sama maam moo fi dàqoon way mu ne ak a neexoon bundux ñëw ci àll bi waaye ànd ak ñun di way rek ndax moom nee na maamam moo dàqoon way lu ko waay jaay mu ne sama maama la dàqoon way léegi nag kon général romain bi ñëw na mooy Lucas gis ngeen nag romain yi ñoom dañoo dominé woon arab yi mel ni ki nag arab yi ñu ci bari dañu amoon li ñuy tuddee autonomie interne moomuñu seen bopp totalement waaye nag ñu ngi dépendre toujours ci ndimbalal Rome wala ci ndimbalal Perse yi léegi nag général bi gis ngeen bi mu ñëwee commencé na wone ak réewande ndax nee na man daal dama am lu ma jaaxal dama daan gis fii ay nit ñu daan buuxante di la gis suba ak ngoon gis fi ay fecckat gis fi daal kër gi du xumb te tey jii dafa mel ni danga maa suufeel gisuma fi dara lu yëngatu dara lu xumb dara tàngu fi ana fecckat yi mu ne ko boo xamoon mu bëgg a yeggali mu ne ko déet teel sa lammiñ rek bàyyi ma yeggali mu ne ko waxal bon كيف يا أبا حارثة ابن علقمة منكو أبا حارثة ابن علقمة تستهين بعقلي وتزري من ngay bëgg japp dal nit ko xamni borom sagar la wala borom mbubu yu woyof la wala borom lamb woyof la man borom mbubu diis la waaw mana dal kilifa la te kilifa nak xamal ki ma yónni ndax ndaw du ñàkk solo kilifa bu yónnee ndaw la tay dal di tol ni kilifa kon nak كان يحبك ويعطف عليك li jaadu ويذكرك بكل خير عند مولاي moo di nga fàttaliku yow ne yow teraanga boo am Rom moo la ko jox Rom yaa ko fi toogal ñoo la protégé ñoo lay jox alal seeni kër yi lépp lu ngeen soxla ñoom ñoo leen ci dimbale ci alal te nag ana sa nit ñi nga xam ne ñoo fi daan nekk di ñu teew yow daal yaa mën a foon waaye nag xam naa sa pexe mu ne ko noo ko xamee mu ne ko gis naa ni am na ay góoy ak i dak yu ma teeru dëgg la waaye man teeru boobu intéressé wu ma ay kilifa laa soxla woon lu mat juróom fukk teeru nañ ma nga jox leen ay tàndarma teraanga la waa ji ne ko ah wax dëgg yàlla boobu teraanga ku ko defal nit am na teraanga joo ko sedd mu ne ko nag kilifa yu mag yi laa bëggoon ñu teeru ma waaye nag bu fekkoon ni sama sago la daal moo di nga wut ay kàngam ñu mën maa teeru te ci biir kàngam yi nga indi ay fecckat ndax ñun Rom loolu la ñu xam ku ñu teeru def li suñu baggeen bëgg mu ne ana orchestre yi daan ñëw di wër néegi ana fecckat mer na moom officier romain bi waa ji Harisa ne ko bul mer déglu ma bu ma la indilee sama xalaat rek di nga xam lu tax li ngay yaakaaroon amu fi kon nag da nga may dégg mu ne ko waxal mu ne ko nag bul fàtte ni xam naa say pexe waaye waxal rek waxtaan woowa dox diggante Lucas danañ ci dellu si waaye nag kii nag mooy buuru Rome ci jamono ji moom la ñuy tuddee Irak muy Héraclius léegi nag gis ngeen Harisa ñëw na ànd ak officier romain bi di Lucas ba ñëw ci Héraclius léegi nag dañ koy nettali ci xabaar moo di ku ñuy naan Muhammad xamuloo ko waaye nag ñun suñu réew lëjal nañu fa soxlawul alal soxlawul martaba ah jabaru Héraclius mu ngoog muy Toliya
nee na لقد عرضوا عليه في léegi nag مكة soxna أن si يملكوه nee na yow waxal luy sa soxla ñu dégg parce que xabaar bu bees la kat هذا يجري على góor gi daal di ne ويتطاير شرره حتى يصيب yéen بعض kat أتباعه. musibaam leen di bëgg a dal ci ngeen naan Muhammad حتى لقد ndekete ay عجبوا xabaaram عن ak i الأموال nouvelle am mu ngi siiw waa man وأن bu ma ko xamul yi tamit sama général bii di Lucas xanaa am أنت na ci ومن lu mu على ci xam شاكلتك من القواد العظام yéen ñi nga xamee ni الذين يتيهون yéenay ay عصبا kilifa واغتيالا di kàngamu armée bi waaw لا تدرون luy seen شيئا عما يجري liggéey بل لا تكادون تحسون به mu nga مولاي wax ñu daal lu ngeen ci xam قيادة عليا تأمرني فأطيع ah kii nag nee na man day général la waaye nag sa ndigal la ñuy xaar ak sa ordre العليا xam ngeen officier إنها moom du الأمير def lu في dul الدور dul يا مولاي ki nga xam ni moo di kilifaam وهو الذي يبذل يجي توليا. الأوامر للقواد كي يقوموا بزيارات لأطراف gis ngeen المملكة jigéen مولاي mu ngi wax ne say généraux yi أليس kenn ku ci من nekk صميم عملكم war naa taxaw di أن protéger تقوموا frontière bi بزيارات دورية war naa taxaw yi tamit ومتابعة يا لوكاس di li nga xamee ni itam moom moo war soldat kon yow Lucas li la war moo di def ay ronde ba lépp lu xew ngeen yëg ko kon nag dara warul xew ci nguur gi te xamu leen ko ولما يفضل بقاءك بجانب léegi nag am na ku ñuy jëw mooy Théodore Théodore moo di frère buur bi mooy Héraclius waaye frère am moom la wóolu ci nguur gi يبدو يا توليا léegi أنها nag مملكتي frère am kii إنها di مملكتنا ki nga xam ne moo di Lucas ولكن الأمير ñoom ñaar dañoo ànd nekk benn waaye ndaw si di Tolia moom neexoowul ak frère buur bi léegi lu mu wax rek ak njaxaso ak bëgg buur bi jaxasoo ak rakkam ci la looloo tax muy naan ñii de boo gisee xamuñu lu xew dañuy ñëw di ñu nekk ñu ne mu am te ngay yëngal te ñun xamuñu kuy mu am ak lu muy yëngal boo demee général bii ñu naan Lucas dafa ànd ak Théodore ñoom ñaar xam nga luy seen métier ay rëbb ak di toppatoo pale yi dul jeex yooyu nag قبل أن mbir yee mu doy waar قل لي يا ñu ne ko yow Aba Xaaris أستودعك وربيب نعمتك wax يا ma مولاي. yow sa digganteeg sa rakk yow it yow arab nga ñëw nga ci suñu nguur gi tawat ji wut ndimbal sa rakk bu ñuy naan Kuruj kooku itam dafa gëm yonent bi xam ngeen gisoon ngeen ko ci film yële weesu waaye tamit gis ngeen buur bii di Héraclius أخي هو suy كل wax ak góor gi léegi-léegi mu ne ko Xaarisa ibnu Akramata Xaarisa ibnu Alqama góor gi di corriger rek naan ko déetuwaay am nga ko am koo fal ba noppi te fàtte وانت santam تقول يا مولاي ah doy na waar ماذا لم تستعن بأخيك كرز بن عكرمة فيه mu ngoog فيما انتهى ما قال مولاي léegi ki nga xamee ni moo di général romain bi nee na ko buur da nga doon wax lu aju ci mbirum sécurité nguur gi لماذا لم waaw doo ko yeggale góor gi ne man maa doon wax ci affaire sécurité nguur gi xam nga góor gi bopp bi moom feesul moom it buur la waaye xel mi day daw هل سمعتني mu ne ko ah yaa ma dégg may wax affaire nguur ak affaire sécurité suñu réew ndaw si nga xamee ni moo di Tolia di jabaram ne ko فإن أمرتك kon nag حتى إن أمره مولاي na nga wax ci mbirum sécurité réew mi buur bi ne ko في مملكتي ndax da nga bëgg ma jox la ordre jox la ndigal ومن هذا الذي أغدق عليه من مالي mu ne ko وجاهي waaw لذا léegi buur bi daal di ne يطاوعني لساني على أن man أقول taxaw لمولاي naa samay dak لقد أسلم moo xam أخي ku ma كنت jege وكثيرون moo xam من السادة ñi ma samp ci yeneen réew maa ngi leen di dimbale góor gi ne ko nag أيها القائد man boo gisee ni ma mel ci waxuma tawet bi rek waaye sama famille sax dañoo commencé gëm yonent bi góor googu loolu la wax Xaarisa buur bi di Héraclius daal di ne taxaw leen gaaw ci régler problème mu Makka la fa xew waaye léegi ñu dem ci beneen ci biir palais bi la ba tey kii nag moo di Théodore mooy rakk buur bi ñuy tuddee Héraclius kii nga xamee ni nag mooy di ki toog wute nag ki jigéen ki ñu gisoon léegi muy Tolia kii nag mooy Edina léegi nag ñu ngi wax ci li nga xam ni moo di mbirum cofeel ak mbirum mbëggeel xam ngeen ni kër gu jaxasoo la kii mooy rakk buur bi waaye kii moom la sopp mbëggeel ñaari jigéen ñoo fi am bu doon ci wolof ñu ne wujji peccer ba ñu jàppante la kii moo sopp kii waaye d'accordul ak jabaru buur bi Tolia léegi nag ñuy waxtaan ci mbirum cofeel kii ne ko xam nga ni bëgg naa la xam nga ni sopp naa la waaye nag bul ñaaw njort ci man nag looloo tax kii nga xam ni moo di Théodore ne ko waaw yow loo bëgg
ndaw si ne ko maay sa soppe ماذا تريدين أن تقولي؟ maa la bëgg لو كنت ملهمتك فاجنكو. برأيي na وتزوج leer ولتكن زوجتك من تكون mu ne ko nag إلى ما علق بأذهانهم xam nga ni man sa jabar laa wala boog ولا ku تلقي mu بالا ku la neex doon sa jabar waaye nag am na loo xam ni war nga cee bàyyi xel وتكن زوجتي من تكون moo di man mii war nga bàyyi xel ci man waa ji di وأنام مع Théodore غياب الشمس ne ko وأصحو مع الفجر xam nga ni وأعد نفسي للملك bu ma xëyee هذا هو ci كل nguur ما laa ne تريدينه نعم loolu nga bëgg a wax وأراهنك ndaw si dafa am bu mu jëm ak moom فتكون daf ko أعظم bëgg a wax ni na nga taxaw ci nguur gi ndax itamit ku nekkul buur bëgg ngaa nekk buur sa mag mooy buur waaye am na jabaram yoo xam ni nguur gi loxoom a ngi ci kon nag yow it taxawal ولكنها حتما dëgër ستكون ci أجمل nguur gi ألف ndax مرة man it ma من mos ci زوجك nguur loolu mooy léebu ndaw si di المتعجرفة Iliya التي تشمخ بأنفها loo tax ne na ko تكون أحب إلى قلوب الناس mu ngoog. توليا lépp وأراهنك loo xam ni cofeel la لا def داعي naa ko ci yow bëgg naa ko فأنا على te ثقة itamit بكل ما تقولين وما سبب man yow هذا rek laa bëgg waa ji ne ko سببها kon واحد nag jël mbott sànni ci ndox rek la fi ma toll falaa la toll لن تكون زوجتي mu ne ko أنا أفكر في الزواج إلا واحدة waa jaa ngi koy tooñ ne ko xam nga suma jabar kañ lay doon mooy ku ñu naan Iliya mooy moom xam nga boo ne woon ki ngay waaj a takk damay waaj a takk te du yow day tiit waaye boo ko nee yow la rek mu kontaan léegi nag am na ku ñëw seet ci Théodore ne na ko salaamaaleykum يا سيدتي هيلينا buur bi moo lay laaj soxla na la ci nu mu gën a gaawee ndax buur bi magam la kii nag mooy Lucas الملك يطلب لقاء مولاي الأمير nee na ko daal mbir mu أنا كان jàmp ينبغي la أن تنتظر حتى الصباح mu ne ko waaw buur mënul woon xaar ba suba ndaw si ne ko وقد كانت مولاتي ah xanaa mbir mi dafa doy waar lu أريد لمولاي kilifa bu الملك ñuy أن yee xaaju يقام guddi إلى هنا ah Lucas ne ko sa mag moo la woo mooy Héraclius na nga daw si léegi ndax am na lu xew معذرة يا هيلينا nee na ko Elina nag ma baal أتسمحين لي بمقابلة الملك ma dem seeti sama frère يجب buur bi أن تسرع بمقابلته mu ne ko kon قبل gaawal أن تبعث به توليا إلى هنا gaawal balaa ñu lay yónnee nga ñëw fii kii nag mooy wujji peccer gu kële kii mooy Toliya ñaari jigéen ñi xam nga doy na waar kii ku ci nekkaa ngi liggéey sa jëkkër su ثم soppi إنه xelam يسهر في قصر Héraclius nag لقد moom ci رأيتك في boppam قلق وأردت ألا ndaw si nee na ko waaw yow أنتظر مجيئه lu la dal بصحبة لوكس yow dafa mel ni هذا إن bi وجد nga gisee Lucas yaa ngi jax هل اختفى yow dafa mel ni daal nguur gi من يدري fi mu nekk قد يكون سهر في القصر nekkatul أو في sa loxo بيته. dafa mel ni day أو rëcc في say بيته؟ loxo ماذا تقصدين يا توليا؟ ah ndaw قد يكون buur bi الأمير nag ساهرا في قصره loo أو bëgg a في wax إحدى الحانات أو في mu ne ko أي gis nga ku jigéen ki nekk ci palais bi tey jabaru sarak وكل القصور dafa mel ni ki moom nguur gi هو xale yu rafet ak kër gu rafet ak فما أكثر قصور naan ak الأمراء yooyu والملوك rek moom la والأشراف. toppatoo dafa am lu muy bëgg a wax dàq ginaara boo xale soxla buur bi ne ko pale yi day ku koy toppatoo yi tamit sañ nga ko ndax du jeex man buur laa waaye ci saa si tamit مولاي Lucas الأمير ñëw na تيودور، di annoncé ne عزت Théodore الملكة ñëw na وسعدت لياليها Théodore di rakku buur bi nee na ko nuyu naa la عز مولاي tey ñaan الملك yàlla sa nguur gi yàgg ndax nuyoo ram la ودام ملكه waaw أين كنت؟ mu ne ko foo nekkoon في قصره mu ne ko sama pale laa nekkoon بل كان معي كثيرون يا mu ne ko مولاي ku nekkoon ak yow mu ne ko ñu bari mu ne ko kan نفسي وآمالي mu ne ko man وأحلامي ak samay xalaat وحيلتي ak samay وأوهامي pexe gis nga xale bi itam dafa yàpp mag ليس هذا وقت الشاعري ah Toliya nee na ko bul ñu fontoo هل كلمته في أمر waxtu أبي caaxaan حازم amul ba ngay foog sa mag mbir mu rëy xew نعم يا مولاي mu ne ko ما ترى يا تيودور؟ ndax gan gi fi ñëwoon sànq jóge ci أرى أن arab bi مولاي di يحمل ibnu Harisa صوتا ما تطيق déglu nga ay waxam wala xam nga ci dara mu ne ko إنهم kooku xam naa مجموعة waaye nag لفظتهم مكة Lucas mu وإن ngi هي nekk إلى أيام nee na حتى يشبعوا ñi fi ñëw di wut si وينتهوا ndimbal te arab ne Muhammad da leen a la jël يصبحون أقوى minorité lañu وأشد خطرا. lu tax mu ne minorité lañu علامة يا مولاي mooy ay kilifa lañu yoo xam ni benn cercle bu ndaw lañu bokk di séddoo alalu Makka léegi am nañu mbir moomu daf leen a tiital ñu ñëw nag di ko tawat fii ولكني لا أرى léegi nag في محمد Lucas وما ne يدعو إليه man nag خطرا نأبه dama له am lu ma gis buur أو arab yi ñëw nañ fi di la tawat ku ñu naan Muhammad naan dafay soulever benn mouvement day def benn révolution man Lucas daal gis naa ni Muhammad du benn danger ولا Muhammad أذكر إلا أمرا واحدا xaw ma ko waaye nag وأني tooñu ñu جندي te tamit yëguma ci mbiram ne moom tooñkat la xaw ma ko nag وملك مولاي kon liñ ñu indil
kooku ca dëgg-dëgg nekkul mbir moo xam ne man mii مما gëm لا naa ko شك فيه أيها الأمير ndaw sii di Toliya ولكن jabaru buur الأنباء التي نقلها daal di ne حارثة ولوكس xabaar bii لا fi ñëw تبشر بالخير ñu indi ko xabaar boobu xabaar la rek waaye nag buur war naa doyloo ay dagam buur bi tamit daal di wax lu gën a dëgëral jabar والجواسيس Lucas ne ko man maay ki yore sécurité réew mi yore doole ji chef d'état-major kon nag lépp lu nekk ci réew mi rek xam naa ko ndax samay espion ñu nga fa benn général daal di ñëw moom it ndax ñu leen di bëgg a chargé benn mission pour seet mouvement boobu nga xam ni mu amete ko jiite fu mu mujjee léegi nag kii di Théodore ñu ngi togg ak Elina di jabaram ورمال وشمس حارقة هو ليل magam ولا di سمير buur bi moo jox léegi Théodore ordre pour mu dem seeti situation bi fu mu toll ak soldats yi parce que ku ñuy naan Mohammed هذه التي تغار من am na révolution bu muy mënee léegi war nañ ci am xabaar jabar ji nag xam nga ku sa jëkkër di tukki وهذه فرصة surtout muy dem xare ci désert bi ndaw si naan ko man day wax dëgg yàlla metti na ma متى يا nga dem ci àll bi أنا لا أطيق tàngaay bi الحياة بعيدا mar gi dana metti loo tax jëkkër ji naan ko ثم أنك man daal تظلمين mënuma laa sori أنا waaye ظالم nag xam nga أراهنك officier supérieur على أنك bu ko kilifaam joxe ordre sëriñ bi nag dem rek a ci des لمراقبة الحصون والقلاع loolu moo tax ndaw si ne ko yow fi nga nar a dem inspection rek ngay def ji seeti soldats yi ni ñu mujjee fu ñu taxaw sécurité réew mi ndax frontières yi wóor na ndax ni ñu ci taxawee liggéey ba wér na mu ne ko ah lenn day sooy boo xam ko nag وإلا وجدت moo di nag صغرة man day sama تنقذ kilifa منها تفسد ما fu ma بينك yónni fa laay وبين jëm kon nag loolu di liggéey te man ma yor armée bi ci sama turu mag ci lay taxaw ah ndaw si nag mi ngi koy dugalal xelam lu fi warlu woon dugg ne la ko sama duuju peccer ko bi maanaam sa jabaru mag di ren bi di buur bi moom daal bugguma dara ma mere tey nag ah xanaa ma toog xaar la boobu ñu jóge nag ci palais romain yooyu le أهدأ نفسا وأسعد قلبا يا ابن أبي léegi nag Abdullah ibn Ubay ak Harisa ibnu Alqama صلاتك في góor gi صلاتي féete càmmooñ moo demoon ca romain yi wuti ndimbal كم أحترم bi الآخرين mu ñëwee nag Abdullahi ibnu Ubay ماذا ne تقول ko يا nag man سيد day قومي bi nga demee yëpp maa ngi la أقول doon إني ñaanal أحترم الآخرين ndax لأن لهم suñu موقف noon bii di Mohammed وليمة léegi ñun mënatuñ ko dékku foog ñu wuti puissance étrangère te moo di romain yi ndax ñoo doon puissance yi dominé woon arab yi jamono boobu mu ne ko maa ngi la doon ñaanal waaye nag وعلانية góor gi Harisa nee na Abdullah ibn Ubay am na lu ma jaaxal gis nga man da ngaa sawar trop ci sama togg gi te nag togg jàmbur boo ci sawaree lool ba moytuwul da nga nar añ xam nga lu ma lay xamal moo di ne man sama yii may dox bés bu jot nga seet si ma dafa mel ni ki dañ cee am intérêt man nag ku muus laa mënuloo ma yóbbu mënuloo ma nax ndax man xam naa ni naa fekk piir ذلك nga بأنك تنظر إلى الغنى mu ngoog على أنه خزائن تأخذ mu ne ko منها premièrement الكثير xam naa ni بالدراهم seeti gi may seeti romain yi te nga dugal ma ci du problème bu Muhammad kese bëgg ngeen am ay alliés لأنك ñu leen di dimbale ci wàllu alal waaye nag am na yow loo يا visé ابن أبي parce que itam لبيك yow وسعديك bi Muhammad laata ñëw Madina yaa waroon falu buur إنك nguur ga تأكل rëcc la على مائدتين léegi nag bëgg nga man ma dem ci romain yi kalaame fa Muhammad ñu dal ci Muhammad pour ëllëg nga falu kooku nag man bul ma ci nax parce que gënoo maa muus قل يا سيد قومي ah góor gi ne ko Abdullah ibn Ubay ne ko أنصف نفسي ah yow yaa ngi may tuumaal كلانا أصابته ونقول دعوة ديدت. محمد في صميم بيته Abdullah ibn Ubay di dañal boppam ne ko affaire yi Muhammad rek ma intéressé man faluwuma góor gi ne ko déedéet ماذا عليك من وراء xam nga naa fekk piir nu muy mel wax ci sa lammiñ lu wuteeg li nga denc ci sa biir يختار xol موقفه xam naa la ويهاجمه ويدافع fii nga عنه dëkk sa liggéey démb xam naa ko sa liggéey tey xam naa ko sa liggéeyu ëllëg xam naa ko naa fekk piir nga moom laa la bëgg a xamal man duma ku ñuy nax ak di ko labaji xam nga lu ma lay xamal ñaari nit moo am ñaari yëf moo الناس am كلهم يعرفون سادة وأوباشا moo di ne تحلم بتاج وملوكية حرمت منها yow alal nga bëgg ci man bu ma collaboré ak romain yi والآن ñaareel bi تريد أن mooy nguur تمد حبلا من الصلة بينك وبين الروم mu ngoog فإن قضوا على دعوة محمد ne ko da nga bëgg a romain yi dumal la Muhammad éliminer mouvement boobu فعلت وفعلت nga nekk buur أنهم يتوجونك ملكا يا ابن أبي mu ngoog nee na ko dofuma de فماذا لو دارت عليهم الدائرة ah Abdoulaye ibn Ubay ne ko waaw bu musiba amee ci romain yi nag kon
nu ñu def لعلك تتسقط فتاتا waa ji ne ko yow daal da ngay fénqale ay bopp pour ñëpp dee nga falu ولولا Abdullah ibn Ubay ne ko yaa ma rusloo yaa ma rusloo góor gi ne ko sama gan nga woon waaye tey kaay may wax ñaan la ñaar bu njëkk bi bul fi ñëwati kooku nag nag ma ko may moom la ñuy wax fi amul jom waaw bul fi ñëwati mu ne ko lan ak lu ci teg ñaareel ba mu ne ko wan ma sa ginnaaw maanaam toppal sa ngelaw génn sama néeg ñaar yooyu moom nang ma ko may gàcce gu day noonu naa fekk bu day ni Abdullah ibn Ubay daj na ko loo tax ne na ko maa ngay ñibbi toroxal nga ma waaye solal nga ma mbubum gàcce lii rek la Abdullah ibn Ubay yeyoo Abdullah ibn Ubay alxuraan li mu wax ci ay mbiram kenn xamul nu mu toll ndax naafeq yi gënoon a màgg mooy seen kilifa mooy chefu naafeq yi ci Madina ku lëjal yonent bi la alayhi salaatu wasalaam léegi nag ka ca ginnaaw di ñëw moo di Umayr ibn Wahab ki toog mooy Abbas Abbas moom kenn xamagul ci lislaamam dara te xam ngeen Abbas ki ko jur Abdul Muttalib ko jur Abdul Muttalib moo jur Abdullah Abdullah mu jur yonent bi kon ñoom ñaar ay cousin lañu. léegi nag Umayr ibn Wahab bi ñëw na nuyu Abbas ne ko salaamu aleykum ci nuyu lislaam ndax Umayr julit la Abbas ne pat mu ne ko yow doo ma nuyu Abbas ne ko nuyu naa la danga maa nuyu rek tontu naa la bul xam nag ban nuyu mu ne ko salaamualeykum daal nuyoo la waaleykum salaam nuyoo la waaye man jaaruma ci waaleykum salaam mais ni boo ma ni salaamaaleykum ma ni la jàmm rek ma ni la naka nga yendoo yooyu yëpp nuyoo la kon nag bul ma sonnal nee na ko bul ma sonnal man bàyyi tëxu yonent bi laa ndax man ak baayam ñoo bokk waaw Abbas ibnu Abdul Muttalib moom ak Abdullahi ñoo bokk kon nag Abbas bàyyi tax la ci yonent bi maanaam bàyyi bu ndaw léegi nag Umayr ne ko déglu ma jullit dafay dëggu Abbas dem bay wax naan ko jullit man bul ma ko wax duma jullit Umayr ne ko kaay ma wax la am na ku ñuy tuddee Abul Aas xam nga Abbas ne ko maa ko xam Zeynab bu muy doomu yonent bi mooy jabaram kon xam nga ni xam naa kooku sama mbokk la Umayru ak Abbas dañuy lébante ndax am na fu ñu jëm mu ne ko xam nga lu tax ma wax la affaire Ibnul Aas ak doomu yonent bi di Zeynab bu julit la doomu yonent bi la Ibnul Aas yéefar la xam nga loolu doy na waar léegi nag dama bëgg nga xam ni Zeynabu dafay bàyyi jëkkëram jooju di yéefar dellu ci kër yonent bi ndax sa ginaar wax sa soxla la Umayr ne ko comme que dégg nga li ma bëgg a wax xam nga lan laa la bëgg a lépp moo di yow jullit yow doo jullit Abbas te sa jabar Ummul Fadl jullit la dama bëgg nag jullit teqali kooku yéefar kon nag sa jabar dafa war a dem ñibbi kër ndeyam maa ngay dem waaye yow Abbas fasel sa jabar gis ngeen Abbas bett na ne ko ne na wa aleykum salaam wa rahmatullah loolu lu muy tekki moo dina Abbas day nëbb ngëmam waaye julit la ndeysaan boobu la ñu xamee ni nag Abbas julit aqan la léegi nag ki nga xam ne moo di Umayr ibn Wahab dellu na au lieu mu dellu këram mu dem kër Abbas Abbas a ngoog Ummul Fadl la ngoog Ummul Fadl mii di jabaru Abbas moo jëkk a tuub Abbas wala boog moo ko jëkk a feeñal ngëmam léegi nag ñu ngi wax ci li nga xamee ni moo di affaire xale yi nga xamee ni ñoo tuuboon ak ñi nga xamee ni ñoom la ñu jàppoon tëj leen léegi ñuy waxtaan ne xabaaru ñooñu dinañ ko jottali yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax ku mel ni ñoom Abiya ku mel ni ki ñoom Ayyash ak ku mel ni ñoom Isam Abiya nga Makka Ayyash rëcc na Isam rëcc na mais yegg seeguñu Madina ñuy waxtaane mbiram ci yonent bi di leen ñaanal kii di Umayr ibn Wahab nee na man giñ naa ci yàlla ni képp ku def benn jullit lu ko naqadi donte da nga laal kawaram sax danaa dal sa kaw
kooku gis ngeen muy Umayr waaye jigéen ñi nga xamee ni ñoo di jigéenu jullit ci ngeen gis di Nusayba Nafisatu ak ki nga xamee ni moo di Asmaa bint Abi Bakrin ak Sumayya di ay jullit ñi ngi toog di waxtaan ci li nga xamee ni moo xew te moo di Walid ibn Walid di jullit moom moo demoon seeti ñi ñu tëjoon ca Makka di Ayyash ak Hisham jële leen fa te amaguñu xabaar ci ñoom léegi ñuy nekk nag di metti di loolu ku ci nekk di fàttaliku mbokk yi nekk ca Makka bu leen fàttali jullit ñi ñu Madina ñuy naan xëy na dinañu ñëw ku ci nekk naan ndeysaan ñu metti lu dafa des ki nga xamee ni moo di lu mi ngi naan yow Asmaa'u bint Abi Bakr nga xam ni seen sa jëkkër mooy Zubayr ibn al-Awwam yow lan mooy sa xalaat ci mbir mi waaye mbir mi yëpp seen xalaat moo di ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam du bàyyi mukk ñooñu ñi nga xamee ni ñoo gëm yàlla yonent bi alayhi salaatu wasalaam du bàyyi mukk itam woote ci yàlla loolu moo tax ñoom ñëpp ñi ngi xas noonu yàlla yi di leen xas ci jëf ju bon ji nga xamee ni ci la ñu def te mooy teqale jullit ñi gëm yàlla ñi ñu tëj leen di naan li wér te wóor moo dina yonent bi alayhi salaatu wasalaam dina dajeeg saxaaba yi ëllëg te yàlla dina ko dimbal te itam ñun tamit war nañu taxaw xeex war nañu taxaw xeexu jigéen te mooy lan fu góor taxaw ñu taxaw te itam lépp loo xam ni war na góor war nañu ñun jigéen ñi boobu nag la waxtaanu jigéen ñeem léegi nag ñaari yéefar ay jeu d'espionnage la maanaam ku ci nekk da nga am sa renseignement généraux yéefar yi lu xew ci jullit ñi xam nañ ko jullit ñu xew ci yéefar yi xam nañ ko léegi nag yéefar yi ñoo dégg xabaar bu bees dañu dégg ni am na ay jullit yu descendi Éthiopie ne ñoom it war nañoo taxaw dem Éthiopie moom ak laqad abta alayna Usayd ka demoon tara ma sana birrajulayn ay doomi tant lañu mu ngi naan ñun de suñu waa ji demoon yéex naa ñëw waaje nag ñëw na ma ahsana hada alkalam kii nag mooy ibnu Xusayr nee na idha aradtum an tadkhulu fi hada ad-din ndax dégg na ci Musab ibnu Umayr mbirum tawxiid mbirum ragal yàlla mu ngoog moom ak Musab tahiru thawbak mu laaj naka lay dugg ci diine ju bees ji waa ji daal di ne ko ni sangul ba set soppi say mbubb yu tilim yi yëpp solaat mbubb yu baax seede ni yàlla kenn la seede ni Muhammad yàlla ko yónni muy Muhammad alayhi salaatu wasalaam loolu nag moom ngay duggee ci lislaam waa ji daal di ne loolu nangu naa ko te dinaa fexe ba samay nit yëpp dugg si waa ji nag bu ngay dellu ca grand place bu mu jógee woon doomu tantam ji nga xam ne ni moo di Asad ibnu Zurara nee na waa ji ma gis ak kanamam ja mu àndoon ba muy dem day kanam ga mu demee woon ñëwewul kanam googule bi muy dem dafa àndoon ak mer ne bu ma demee fekk ñiy wax ci diine yàlla ak di woote fii dinaa leen duma waaye ba mu demee gis ngeen la mu ko jëlee waa ji ci des di doomu tantam nag di Asad ibnu Zurara moom it moom dem na waa ji nee na ko demal seet rek léegi nag ñu dellu ci Musab ibnu Umayr Musab ibnu Umayr mu ngay waaraate di jàngal nit ñi ak ragal yàlla mbokk mi toog daal di koy déy ne ko gan ñëwati na am na ku fi ñëwoon léegi day yàlla fexe na ba mu tuub waaye keneen ñëw na ki nag moo di Asad ibnu Zurara nee na yéen a ngi sànq nit ñi ñëw fii dugal fi diine ju bees di dofloo nit ñi di soppi xelug nit ñi góor gi ne ko bul gaawtu borom xel nga toogal boo toogee déglu lu la ci doy nga jàpp loo ci doyul nga dem waa ji tàng xol moom it bi mu tàngee xol Musab bi tamit delluwaat wax ko la mu waxoon Usayd nee na ko te nga toog boo fi déggee lu la neex nga nangu ko boo fi dégg lu la neex ñun ñu fab suñuy bagage ñun dem ci beneen dëkk boo xam ni foofa la ñu mën a dégg suñuy wax mbokkam mi daal di ne ko ni borom xel nga borom xel day def jëfi borom xel kon nag li nga nar a gaawtoo yëpp toogal déglu rek mbir bala nga koy weddi da nga koy حطموا
mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda